bueno. Bien, comme l'an dit, ça m'a dit, on a un ensemble de gens. J'ai dit, on a fait un pomme. Aki banane. Bien, mon bouma, belle et mon pomme là côté. Bien, il est tout le pomme là. Bouda ou bien mon limon là, il est tout. Eh, ça va, ouais. Ouais, ouais, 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 ouais. Ouais, waye da nga dara tara bu so lu defo waye lolu lay lay nak lolu moy lay la wa man legui dama daw dama daw ma sa nak dara du baay waye yi yow nak di nga gara waye yam gëna firaw baay bi ay jigen waye yu xel ñoo ñi di waye sama lan baay yow moy da rek ñu zo jeen kaw yaay day day lan gel waye digna la ngay wax fi nek bi rek waye yow sama ko la wax baay yow di nga tiagana waye baal ni wax waye di nga tiagade yi o bi xex na te ko min waye mu may def baam ci gel ah li nga mel mo at nga mel rek mu wax boy mo do wal jab leg no bo mo mel ni ma fi sama wala dama waye yi nakoy sama wala man te dan ñu fa sun ya gi ñu ay reuy bu baax ay dal yu baax me yow ba nga ñëw tay mëno sa la wa dip ba nga ñëw na nak man sama nijaay gis na yim may jëndal yëpp la tal wa oh yi xalé bëggu ñu def mënay wax lu leer nañ yi dëkk ba nga ko yam dëkkal ba la mëna yam fa ngoy bay mais fi mom bo ñëwé ci bëgg ak dëkk ba taw ku nonu tax sama nijaay jëndal ma dal yo xamni momi day fasat sama nijaay xam na xalé yi xalé yu leen wër te bëgg nga jël ci xalé yi da nga wara sans comportement bi may jël yéré yi dal yoyu de fat sama yaa mo ngay sol sans comportement ko di dox di bonné xam nga yi suma ko solé du ma mëna dox de ci nañ fi sama yaa sama yaram yëpp da nañ ko fit xol bëgg nga xalé wa wala li bo su bëgg nga dem bo su bëggul na nga wax ma lu leer bëgg na ci day Ay, Nijaay. Ndox mi dama jigéen.
Thank you.